ko defee nag mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaanu béjjén ndax ñàkkut ñu bari gis nañu baram xam-xam yu bari dañuy yor béjjén ci seeni mbubb mbaa ci seeni loxo mbaa ci seeni xarbaax du ñàkk ñu koy gis te duñu xam njëriñ li ak béjjén lan lay wax ak man-manu béjjén ba ñu xam ne kenn du yàlla suñu borom ndax su ngeen bàyyi xel béjjén ci bopp lay sax jinne ci ni ko yàlla binde su fekkee soppeeku amul dëgg dafa yori béjjén ñu seet bëy ak xam-xam bi yàlla def ci moom yépp dafa yor béjjén ñu seet xar dafa yor béjjén xaa nink nànk sax yor na béjjén ci digg bopp bi comme jubbu nii naat sax suñ ko mënoon a tuddee dañ ko koy tuddee mooy li mu yor ci digg boppam mbokk yi béjjén moomu ci saxinam ci bopp la mu sax suñu bàyyee xel ne lu ci mel ni xar ak nag ndax bariwul sax luñ koy gis ci bëy waaye ci saxini lam sax ci boppam dañ koy faral di yar ci kër yi ci saxin wi rek mën naa tax mag ñi daawuñ ko nangu moom béjjén mu man lu bari ndax su ngeen bàyyee xel ñay dëgg la ay bëñ la ci moom waaye taxawaayu béjjén la mel gis nga ni ko yàlla bindee ñay ñaari bëñam yooyu moo tax mu doy waar ci ay yëf-yëfaan tubaab yi bari na tubaab bu daana ñay te bëñ ba rek ko ñor waaye gis nga bëñu ñay dëgg la ñay amut béjjén ci bopp bi waaye xool leen na bëñ ya mel mbokki béjjén njamale mii ñu fi doon waxtaane gis nga ëkk yam yor ci bopp bi mooy ay béjjénam naka noonu bu ñu doxee ci gunóor yi tey bari na gunóor yoo xam ne yàlla daf leen a defal langal niki xorondong niki melentaan niki mbóot seen yooyu nga gis mun ne seen bopp yi nga xam ne mënuñoo taxaw te jëfandikoo wuñu ko ndax yooyu dafay sax ci bopp jàpp ci yuur communiquer ak xel moo tax mu doy waar mbokki béjjén moomu tey ci lañuy bëgg a waxtaan ak yéen rawatina bi nga xam ne moom la ci nit ñi di gën di jëfandikoo muy béjjénu bëy ak bu kooba du ñàkk ñu koy gis ci mbari ñu ciy def seeni affaire mag ñi daan nañ ci sox ay mbir def ko ci néeg ngir muslu ci lu bari moom béjjénu kooba bi li ëpp ci sox yi ñuy gën di jëfandikoo nag ci takk ak yu ni mel kooku lu ëpp ci béjjénu bëy lañ koy soox béjjén moomu nag tey xam-xam mën na caa feeñal ne donte gisuñu ko ci jëmmi lam nekkoon ci moom waaye tiim ko rek mën naa tax nga xàmme bu góor ak bu jigéen ndax na ko yàlla binde moo tax niki béjjénu nag wu jigéen ak bu góor mën nañ koo xàmme mën nañoo xàmme béjjénu xar mu góor ak bu jigéen mën nga koo xàmme mën nañoo xàmme béjjénu bëy wu góor ak bu jigéen mën nañ koo xàmme mbokk yi bu xam-xam demee ba feeñal dunq barami dunq nga mën a xàmme ca dunq wa dunq bu góor ak bu jigéen defe naa xel mën naa nangu ne béjjénu góor ak jigéen mën nañ koo xàmme donte dañ na ca seeni borom rawatina béjjénu bëy ñu ciy soox lu bari li soox ci béjjén bu ñu fàtte ne ñaare gàllaaj boo gis ni takk ko yow bul jàpp ne béjjén la danañuy bind soox ci danañ cay soox sunguf danañ cay soox ay doom danañ cay soox lu nekk ba noppi danañ koy laxasit morso bu xonq gaañ ko xonqaay bay feeñ ba noppi
def ca petaaw. mbokk yi bu ñu fàtte ne gàllaaj bu ne dafa amoon wet. dégg naa sax suma mbokk mi Sidi Diop Lat Joor su daan bàkku dëgg gàllaaj yi bu ci ne bu tëddee ñu ne ko xànd bii ñu ne ko yaas bii ñu ne ko bërëb sàngam, ndax mag ña ca géeju woon dañoo bokkutoon fu ñu dëkkee te bu ci nekk ñu xàmmee ko koy def. naka noonu gàllaaju pël, séeréel, wolof, soose, kenn ku ci nekk dafa am lum doon ci ay maamam ci sooxinu béjjënam ak nam koy màndargale. moo tax boo ci doxee rek danga xam njëriñu béjjën. lu tax mu doy waar nag mooy mboolem lu ko yàlla defal, mboolem lu yàlla defal béjjën, bàyyil xel ne xam-xam bam koy jox jéggi na dayo. ñu man cee lim yenn rek ci yu ngeen mën a ràññe mooy tey bu ñu jëlee bëy, xam-xamam kenn du ko laam-laame ne am na ko, déedéet. bëy mun naa aru te doo gis bëy wu ko tëb mu jël ëmb. bëy ñu koy sàmm dëgg-dëgg bu ñu yegsee ci digg bëccëgam, yaramu neen la ñuy def ngir xam-xam bu ko yàlla jox. mbokk yi bëy doy waar lool ci boppam boobu. bañ nañ ko ba boo ko doon yeb ci oto tey dangay tooyal bopp ba jublule ko safaanoo, du jublu bopp bi bum jublu fi bopp oto bi nekk, ndax xam-xamam ak lamu làmboo. mbokk yi bëy lu tax dinañ ci taxaw tuuti, ndax lu ëpp ci béjjënu ñuy soox daanaka da cee ëppale moom. béjjënu xar danañ ciy soox, rawatina xarum tabaski. li ëpp ci lu ñuy soox ci béjjën, surtout yi dem ci yaram yeeg yooyu, ci béjjënu bëy mii lañu koy def. moom nag ngir nga xàmme leen, bu jigéen bi bu góor bi daf koy gën a yaatu ci saxin wi. booy seet bu góor ak bu jigéen bi daanaka day gën di sew, ñaare it mën nay gën a gudd. béjjënu tëng sax dañ koy xàmme ci bëy. moo tax mbokk yi suñu maam yi dañoo bari woon xam-xam, moo tax mu yor gàllaaj gu doy waar moom béjjënu tëng moomu. am na ci béjjën boo xam ne bu ñu ko sooxee ba noppi am na ñu koy tuural deret, maanaam sangu ko. am na ñu soox boo xam ne bu ñu ko sooxee ba noppi dañ koy sange ndoxum kaane. mbokk yi béjjën danañu junj ak yéen ci saxinam, nga xam ne ñaare mu dugal, ñaare mu génne, waaye ñaare mu boole, surtout ci nag. ndax sikki sàkk amul ci ne li ñuy waxtaan ci zaayiram rek, ñenn ñi am seetlu mën nañoo seetlu ne nag léegoo-léeg nga gis béjjën yi joxeñ ci kanam ñaar yépp, léegoo-léeg nga gis ñaar yépp joxeñ ci gannaaw, léeg-léeg nga gis ñaari mel ni dafa ràcc xëcc mu jëm ci digg bopp bi. loolu lu ci nekk rek dafay wax. mbokk yi xëy na gaafu fas yi la nit ñi xam, xëy na ak yu bëy yeeg yu xari, waaye nag ci boppam daf ci am yoo xam ne am na ñenn ñu ko bëggul ci seeni kër, am na ñenn ñu ko bëgg, ndax li wokk li moo ko xuri. mbokk yi béjjën, kon béjjën bi nga xam ne dafa wañaaru jëm ci gannaaw du aajo ñu firi lépp, waaye baram xel mën na caa dégg lu muy wax. waaye béjjën bi nga xam ne dafa génn ci borom joxañ ci kanam, baram xel mën na caa dégg li muy wax. waaye béjjën bi nga xam ne dafa ràcc dajale, boobu béjjën it defe naa borom am na lu muy wax ñi nga xam ne xelu nañu. moo tax sàmm da ci daan def ngaliir, ndeysaan ci lañ daan jëfandikoo seen biib yooyu, te ñoom nag ñi
ràññe ko lool duñ ko def ci béjjën nag wi dund nag. moo tax yow mi nga xam ne xëy na xos rek moo la ñor moo tax tey ngeen bàyyi xel sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi nga xam ne yow mi nga xam ne soxla nga ko mën nga ko woo ci 77 448 12 59 numéro bi ñu joxe woon ci uppowe passé njuumte la woon ci 78 bi 77 la 448 12 59 yow mi nga xam ne dangaa bëgg listixaar gu leer nañ ni bëccëg yow mi yor faru rab wala coro rab jigéen ju taxaw bëgg jëkkër mu të ko mbaa góor gu jabar të yow mi yore faru rab yow mi nga xam ne sa loxo daa bënn ba lépp loo am du taxaw waaye yow mi nga xam ne it seytaane daf la téye niki rab ak jinneek loolu ñuy wax njugteef yow mi nga xam ne tamit danga bëri noon tañ xeex jëm ci yow jokkool ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59 moo tax yow mi nga xam ne danga bëgg jiwu bu sakkan mag ñi dey daan nañu dem bu nag faatoo maanaam bu nag dee bañ sànni ko mu nawet su ngeen bàyyee xel nag wi fa muy tëdd béjjën ba danay génne lu mel ni ay reen gis nga ca béjjën ba lay génn xoolal bàyyi na fi nag wi yépp ca béjjën ba lay génn ngir nit ñi xam béjjën ak li yàlla def ci moom moo tax weñ bam dalee ci béjjënu nag wi dal fa diir bu yàgg ba war a naaw mu ne nag wi na defaru parce que mu ngi war a naaw ndax fi mu dal ci nag wi ci béjjën bi deret yeggul fa maanaam mënoon nga koo fell te nag wi du ko yëg waaye teewul mu ngi dund lépp deewul ni ki we rek nit dina lelli ceti weyam ba mu dagg te la ci des du ko yëg waaye bu laalee tuuti ca lay dund rek mën naa yëg mettitam kon loolu am na lu muy tegtale ci béjjën ak we misaal mi mën naa jaar foofu mbokk yi béjjën mag ñi daan nañu ci dajale waaye ci ban lañ daan dajale am na lu ma junj léegi ci nag wi saxinam wala xar mi saxinu béjjënam ndax ci ñaaroo lay gën di feeñ ndax bëy jafe na bu ci am béjjën ba mu ràccee noonu surtout bu góor bi moom daanaka day sempeeku rek wala suñ bëy yi ñu xam ñun mbokk yi bëy wala béjjën moo tax ni mu mel ci ñoom dafay tax boo na ci naaj daanaka rek moone nga ko te suñ demee bay mbëkkante ñoom ñaare bu seeni béjjën lonkante rek seeni pexe jeex na ñaare nga gis bu ci ëpp morom ma doole ba mbëkk ko béjjën bi damm ñaare nga gis ci baram kàttan yoo xam ne ci seen béjjën mën nañoo ronu siggi ak moom am na ci bëy yi am na ci xar yi surtout yi ci àll bi moo tax daf ci am boo xam ne ñu ngi ko tuddee maa ngi fàtte turu ci wolof dundam yépp benn yoon la ciy sëy jël ëmb dootul sëy maa ngi fàtte turu waaye comme bëy àll yi la comme kéwél rek waaye bu sëyee rek béjjën bi dafay daal di dem ci gannaaw sëy bi day jàpp mu am benn doom joojit su màggee ba sëy benn yoon rek sëy bi day jàpp béjjën yi daal di joxañ ci gannaaw ba bu góor bi dootu ko mën a tëm ndax da koy jam ñu doon ñoom it ay mbindeef yu bari kóllëre ndax tey maa ngi fàtte tur wi ci wolof waay su ngeen ko bàyyee xel daal bu ci jëm mag rek béjjën yi day dem gannaaw du ko juddoo waaye bu tolloo ci sëy bi ba sëy rek ba mu jàpp rek béjjën day tëdd ndeysaan ñoom suñu génnoon tey di wëtti du ñàkk dinaa seet peeñ bi su ma ko gisee naa ko dugal mooy malaw yi may waxtaane am bu ci am gàllankoor benn awra fàddu ko wala mu feebar ñoom ñépp dañuy tëdd ci wetam di ko xaar ba mu wér ñu ànd rek mbaa mu dee ñu doog a dem du ñàkk tur wi dina ñëw sama xel ci biir waxtaan wi mbokk yi béjjën boobu mag ñi dey daan nañ ci soox béjjën buy wàññi nit daan nañ ci soox kaaraange gannaaw yàlla xam-xam lañuy wax ci gannaaw ndogal lay tegu loolu ku ne daf ko war a xam mboolem xam-xam yi dajee nañu ci gannaaw ndogal loolu nit ñi dañ ko war a xam
am ci yi féetewoo ndeyjoor am ci yi féetewoo càmmooy. am na gàllaaj goo xam ne suñ koy def ci béjjënu càmmooy lañ koy def. xam-xam feeñal na ne mën nañ koo tiim xàmmee ko bu wér a wér béjjën bu càmmooy ak bu ndeyjoor. am na ci boo xam ne koo xam ne day yore secret ci béjjënu béy bu càmmooy ba waaye du ko ràññee te li war a dem ci càmmooy boo ko soxalee ndeyjoor da ngay lajj. mbokk yi béjjën ngir nga xam ne lu ci yàlla def dafa rëy. am na béjjën yoo xam ne ku nit ku saytaane jàpp buñ ko saxaaralee mu bàyyi ko. am na béjjën boo xam ne buñ ko sooxalee ku saytaane jàpp ci jànj lay fanaan te booy laam-laame moo ko jàppam jàpput ko li nga ko sooxal dana ko yeble ci jànj bi te loolu ñu ngi koy def ci béjjënu bëy. alalu jinne la ndax jinne tey suñ ko doon misaal bind bi ko yàlla bind wax nañ ko ci njëlbeen bi daanaka bëy la moo tax bëy dafa doy waar alalu jinne la. su ko defee mag ñi buñ daan dajale wala ñuy génnee mbaa ñu bëgg a dugal te bëgg ko jaare ci béjjën xoolal ci saxin yi ma wax ci njëlbeen bi ci bu daan dajale ci lañ koy jaare. béjjën bi nga xam ne dafa ràcc bi génn suñ daan bëgg a génne mbir ci lañ koy jaar waaye bi dugalit naka noonu la daan doxe. mbokki ñu bàyyi xel béjjën melokaanam ak we du ñàkk bés dinañ ñëw ci we waaye xool leen bu baax a baax li yàlla binde béjjën ak li mu def we. niki su doon dañuy wax ne yàpp la ñoom ñëpp yàpp béy lañ. xool leen bu baax ni ñu mel. mbokk yi béjjën suñu yegsee ci béjjën yi nga xam ne ñooyu rabu àll yi nga xam ne dañoo yor béjjën nga xam ne am na ci yoo xam ne buñ ko tuddee mag ñi ñenn ñi mën nañoo foog ne manta am mënuma koo am moo gën a wóor manta am àdduna lu ne am na. ngeen bàyyi xel sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi man ngeen koo jot ci 77 448 12 59. yow mi nga xam ne Allo Taxi moo la yitteel bul fàtte Gassama Allo Taxi wala yow mi nga xam ne it jëndum oto moo la yitteel ak oto bu mën a doon na nga jokkoo Gassama mi ci 76 808 93 38. bu dee oto nga bëgg a jënd boo ko wooyee dana la teg ci anam yu wér ak oto boo mën a bëgg. bu fekkee Allo Taxi la yaa ngi Ndakaaru ak li ko wër mun ngaa jokkoo ak moom ba tey ci 77 532 93 38 foo mën a nekk rek di ngeen waxtaan ba déggante. mbokk yi sëñ Xaadim Caam mu ngeeg jaaru boo xam ne yow mi nga xam ne sa loxo dafa bënn takk ko rek ci kàttanu yàlla lépp loo ci doon wuut yàlla mën na la ko caa feeñalal. moom sëñ Xaadim it mu ngeeg internal boo xam ne ay xale dañu fay jànge ci 4 at dinañ la ci jàng alxuraan nga mokkal ko tari ko mun koo bind. ba noppi soo fa bëggee jàng nasaraan lu ci mel ni anglais wala français mën nga ko faa jàngale. xale yi nag dugg bi rek mooy yitte ji waaye seen lekk ak seen fanaan ak seen yére lépp fa lay sete seeni lekk ak seeni naan ca lay ne ci anam ya mu gënee. yow mi nga xam ne soxla nga sa doom dem fa mun ngaa jokkoo ak sëñ Xaadim Caam 77 448 12 59. mbokk yi béjjën bu ko defee moom nag wi béjjën bi bu newetee ba saxit woowu mbokk yi mag ñi daan nañu ko jël di ko jaar ci yoon wi dajji liggéey daan ko jaar ci yoonu xos mooy yow mi nga xam ne dangay bay te bëgg mu naat waaye daan ko jaar ci fànn yu bari boo ko gisee day raw ni mel ni ay buum. ñu xam naa du ñàkk ñu xam li ñuy wax ci béjjënu nag woowu. mbokk yi béjjën bu ñu fàtte ne mukk yax mu ngi ci biiram. yax bala ngaa mën a jotu mbàndam nañ xam ne yax moo sax ci biiram yow a koy fëgg rocc ko mu mel ni mbubb muy simmeeku nga door koo mën a soox. mbokk yi béjjën surtout bu béy ak bu kooba mag ñi de daawuñ ko caaxaane
ndax am na ci mbindeefi yàlla yoo xam ne ca seeni béjjëne sa la seeni àddine at mu jot ñu génnee benn am ci lim boo xam ne it duñ ko romb niki li waykat ba di way ne boo gisee béjjaaw war a xam ne mooy tontoorum dee waaye mala yooyu nga xam ne ci seeni béjjën la seeni at nekk am na lim boo xam ne bu ko ci am rek war naa xam ne dee la gën a jege ci dund te loolu yépp yaa ngi koy am ci béjjën. su ko defee béjjën moomu comme ni ñu ko junjee woon ñu fàtt leen bu baax a baax ne mag ñi daan nañu ci daaj daan nañu ci dàq waaye daan nañu ci samp lépp ci soox bi lañ koy def mu am ci yoo xam ne gannaaw bu ñu ko sooxe ba noppi dañu koy laxas morso bu xonq takkal ko ay jaaru përëm ba noppi ceena koy wër am ci yoo xam ne buuma koy wër am ci yoo xam ne ci wet lay ne am ci yoo xam ne ndigg ko tax a jóg am ci yoo xam ne it ci loxo rek la mën a nekk yooyu yëpp day daje ci béjjën waaye nag li ëpp ci li ma wax li koy def béjjënu bëy lay doon gannaaw bu ñu ko sooxe ba noppi nit ñi nañu xam ne soox buñ ko déggee mooy béjjën bi gannaaw bu ñu ko foqee ci ndayam génne yax bi ci biir mbànd mi ñaare ñu def xaatim ci biir ñaare ñu gasi reen def ci ñaare mu doon yeneeni pexe waaye boo déggee soox lool la nga jat def ci biir tëfli jataat tëfli am ci ñuy mocc ci turu borom am ci yoo xam ne bu ko nit xamoon tey ba sàcc ko mën na koo jëriñ nit ñi nañ xam ne gàllaaj daf ci am yu bari yoo xam ne maanaam nit mun na koo jël mu jëriñ ko am na ci béjjën yoo xam ne mun nañ koo abale waaye nag suy del si dooleem day néew waaye am na gàllaaj yoo xam ne du ne kiñ ko jox rek la mën a jàpp mën naa jàpp ñëpp waaye daf ci am yoo xam ne nag dañ ciy mocc turu boromam su boobaa keneen ku ci jot du ko jëriñ loolu il faut que nit ñi ràññee loolu mu am ciy féetewoo ndeyjoor am ciy féetewoo càmmooñ am ci yuy juutu am ci yuy teen maanaam dafa wuute des na ci niñ koy jëfandikoo lu tax béjjënu bëy xor nag lu tax mu xor ba lu ëpp ci moom lay dem mooy baaxaayu bopp bi moo tax moom bëy gis-gisam dafa sori lool rawatina guddi ak njolloor foofu gis-gisi bëy def ci doy waar bëy mën naa taxaw fixe la di la xool nii te du xef ay bëtam ba ñaare soo ko fixé dëgg sax kanamam mën na laa jox beneen melokaan moo tax wax nañ ci njëlbeen ne ñu koy sàmm su naaj bi tàngee dëgg dañuy simmeeku def yaramu neen loolu ay tegtal la ci sàmm ba ndax su ko deful rek mën naa am leneen mbokki bëy soo gisee béjjënam ñu gën cee taamu bu góor bi it moom lu ëpp ci xam-xam bi bu góor bi moo ko ëppale maanaam ci seen béjjën yooyu ñoom moo gën a yaatu am mbànn te moo gën a rafet ci taxawaay ndax ngir nga xàmmee bu góor bi bu jigéen wax nañ leen saxini bu góor bi ci bopp bi mooy gën a yaatu gën a gàtt bokk nu ñuy saxee soo demee ba ci béjjënum nag mag ñi daanañ ci soox ñoom it ay mbir waaye jafe nañ jëfandikoo ko li ëpp ci baram jalang yi ñoo koy yor ndax ñoom lañuy soox dafa xajul ci béjjënu bëy te xajulit ci béjjënu xar mbaabu kooba ci béjjënu nag lañ koy def ñaare soox bi am na ci soox yu bari yoo xam ne su fekkee dafa wër comme ni ko tuur nga xam ne béjjën yi koy wër lu ci ëpp ci béjjënu nag lañ koy def wala bu kooba wala béjjënu nagu àll yooyu dafay laaj waxtu nañuy tuur deret ci koom
bari na béjjén yoo xam ne ñoom it noonu lañuy doxee. bu ko defee ngir nga xam njëriñ bi, am na ci yoo xam ne ci gémmiñ lay dem dañu koy màtt, am na ci yoo xam ne bu ñu ko soxee ba pare dañ ciy tëkku mooy waxtu woo ci wooye turu borom màtt ko bàyyi ko, waat ko màtt ko bàyyi ko, gannaaw boo ci defee la mu laaj borom mën na koo yëg. loolu yaa ngi koy amee ci béjjén, surtout béjjénu bëy. ñu ngi ciy insister rek lu tax mooy bopp bi moo doy waar lool moom bëy. moo tax yow mi nga xam ne ñaare nga tëkkale, ndax tëkkale rombul, buñ tuddee xar nga tudd bëy, ñooñu ñaar yemuñu xam-xam. nag moom dañ koo jëlale, ndax gis nga ñoom ñi ñëpp dañuy alalu doomu aadama waaye dañuy alalu jinne. moo tax mag ñi dañ daan bañ baram béjjén yooyu yiñ ci yor ñun di leen sàmm, nga bañ di dugg ci seen biir guddi ci num la neexee. sooy dugg da ngay yëglu benn nga xamdiku maanaam ba ñoom nga bañ leen a bett ci nañuy jëflante, ndax su dul loolu rek boo tabee dugg seen biiram mën nga faa gis lu lay jommal. loolu nag nit ñi dañoo foog ne nag rek moo koy def, waaye bëy sax dañuy tàmm lool pour nga dugg ci ñoom guddi di leen teel a yëglu, ndax du na ci seen sàqar mi yooyu rek lañuy nekk. ñoom xam nañu njëriñu bopp, ndax lu ëpp seen bopp guddi dañ ciy liggéey, bañ nañ ko ba soo bàyyee xel liñ yor ci bëñ dañuy tëj ci, maanaam sàjji wann gëqaat mu génn ñu mokkal jàllale. nag da koy def, bëy da koy def, njamala da koy def. moo tax wax nañ ci biir wax ne njamala lim yor ay béjjén la, sax ni béjjén moo wuute. ngeen bañ a fàtte sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi, dëkk ca Medina Baay te jamono ji muy yeewoo ca ñulaaneen këram ga. yow mi nga xam ne danga yittewoo ku la seetal, wax nañu ba tàyyi ne listixaaram ñu bari ci kippaango yi dañ koy wéral. kon yow mi ko soxla mën nga ko woo ci 77 448 12 59. loolu mooy numéro sëñ Xaadim Caam. yow mi nga xam ne it danga bëgg sa doom def internal, mu ngi ko yore, boo xam ne ci diirub 4 at ci lañuy tàggat ndaw li ba mokkal alquran man koo bind, ba noppi mun na faa jàng français wala mu jàngale fa anglais, day des ci moom. loolu nag képp koo xam ne am na ci yitte mun naa jokkoo ak sëñ Xaadim Caam. su ko defee mbokk yi, béjjén bu nekk ca lam sax bu dee mën naa dem ba lépp yàqu ci moom, ba mu des ñaar yii, muy béjjén ak kawar. yàpp yax lépp mun naa xodidaas, béjjén taxaw ak kawar, maanaam yàq ñoom ñu dem ba tas yombut leen. niki we noonu la mel. te bu ñu bàyyee xel ci leen yàlla def lépp dañoo war mooy ni kawar waree mboolem jëmm ju nekk, kawar moo war ca kawam, waaye béjjén nit newul ci suuf, ci kaw la ne. yi ko yàlla defal lépp kaw la leen féetewoo. moo tax naat xaw a doy waar ak ninki nànka, ndax naat gis nga njubbam loolu ci kaw daa woo ko nga ni béjjén. kon loolu xam-xam dina tegtale ne ñi yàlla jël béjjén saxal ko seen bopp yi ay mala yu njar di bàyyi xel lañ. naka noonu soo duggee ci gunóor yi wax nañ leen mooy seen langal yooyu ngay gis, nga xam ne mun nañoo wax ne sax moo leen di giide ñoom, ndax suñ taxawee suñuy dem lépp moom la ñuy sànni ci kanam, moom la ñuy làmbatoo, moom la ñuy defee lu bari ci ñoom. mu taxawaayu béjjén ci ñoom. mbokk yi, xam naa du ñàkk foofu la ñuy tënkee waxtaan wi tey. ñaan yàlla mu def jàmm ci yéen, def ko ci ñun,
def ko ci réew mi waaye def ko ca biti réew may njiitu réew yi jàmm mu aar seen ngëm yokk seen imaan seen xarit Mouhamed Diop dëkk fii ci Farafeñe jërë ngeen jëf